xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Seydou Gueye di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall waaye tamit daal di nekk porte-parole ci parti bii di APR yëkkati na ay kàddu daal di teggi tuuma jëmale ko ci luñ tiiñaloon waa parti bii di APR ci élection yi ñu daan amal ci biir mairie ba ca Dakar ngir daal di tabb ku fa waroon a daal di uutu kii di Barthélémy Dias si li ni mel kii di Seydou Gueye ne am na ñuy fësal ay xibaar di wax que ne conseiller municipal yu féetewoo ci parti bii di APR ci élection yi ñu daan amal le 25 août 2025 bi ñu génn ci biir mairie ba ca Dakar waa parti bii di APR dañoo daal di votel kii di Abass Fall mi nga xam ne ci parti bii di Pastef la daal di féetee nee nag lu leer ba am moom mooy que ne loolee xaajul bay dëppoog lu am ne amul benn conseiller municipal bu féetewoo ci parti bii di APR bu sàndil xopam kii di Abass Fall mi nga xam ne ci parti bii di Pastef la daal di bokk waaye tamit kii di Seydou Gueye daal di wéyal ne gis nañ ci remaniement ministériel bi ñu daan amal ñu gis kii di Abass Fall daal di démissionné ci gouvernement biñ ko tabboon ba noppi daal di dem ci biir mairie ba ca Dakar waaye ne le 18 septembre bi ñu jëm bu fekkee ne waa Cour suprême dañoo daal di wax que ne Barthélémy Dias mën naa daal di dellu jiitewaat mairie ba ca Dakar ne kon mu neex waa parti bii di Pastef mu naqari waa parti bii di Pastef kii di Abass Fall day daal di bàyyeekoo ci postu maire boobee nga xam ne moom lañ ko taboon ci élection yi ñu daan amal ci biir mairie ba ca Dakar ne kii di Barthélémy Dias kon moom mooy ñëw reprendre fauteuilam boobee nga xam ne Sénégalais yi ñoom ñoo ko taamu woon tabboon ko ci élection locale yi ñu daan amal en 2022 ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.